bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek mën a xam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما batay ci jitaayu tafsir bi suuratu Ali Imran laaye ñaar fukk ak juróom benn doore ci qulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha mu mel ne bi yónnente bi alayhi salaatu wasalaam fatxoo Makka dafa dikk aw xeetam nguurug Faris ak nguurug Room naafiq yi ak yahuud yi nag ban ko déggee ñu ne loolu jomb na fan la Muhammad di jëlee nguurug Faris ak nguurug Room ba di ko dikk aw xeetam loolu lu jafe la munta ne xanaa munta doyloo Makka rek mu jël xelam di ko aj ci nguuru Faris ak nguurug Room su borom wàcce laaya ni ko nguur yàlla moo koy joxe xul waxal yow Muhammad na nga wax ni xul waxal allahumma yàlla wala allahumma yow yàlla maalikal mulki yow mi aji moom nguur yi tuuti da nga dikkee al mulka nguur man tasaawu ku la soob yaay jox nguur ku la soob yaa koy may ku la neex watan si da nga nocci al mulka nguur ga mi man ci ki nga xam tasaawu da nga soob yaay jële nguur ci itam ci ku la soob wa tuxisu da nga jox tedd nga wa tuxisu da nga jox tedd nga man tasaawu ku la soob yaay seet ku la neex nga teral ko wa tuzilu da nga toroxal man tasaaw ku la soob yaay seet ku la neex nga toroxal ko kon nguur ci loxo yàlla la nekk mooy seet ku ko soob ci jaam yi mu defal ko nguur nit tamit bu yoree nguur ba war a tegge ko ci barab boobee moroomam tege fa yàlla ci coobareem moo ko fay teggi teg fa keneen tedd nga itam bu nekkee ci loxo nit xamal ni ci coobare yàlla la fa nekkee toroxte itam bu nekkee ci nit xamal ne ci coobare yàlla la kon bi yeddi ka nekk na sa loxo alxayri yiw yow yàlla ci sa loxo rek la nekk mboolem luy maa ngi seen yiw ci sa loxo la nekk naam sax safaanu yiw ci loxo yàlla la nekk waaye ginnaaw fii day barab wax yiw ak ñaan moo tax mu yem ci baatu bi yeddikal xayr innaka naka yow yàlla xadirun aji àttan nga xalaa kulli shay'in ci lépp lu mën doon yow yàlla mën nga ko toolu ju da nga tàbbal alay la guddi fii naxaari ci bëccëg wa toolu ju da nga tàbbal a naxaara bëccëg fii layli ci guddi xam nga guddeeg bëccëg boo leen boolee ñaari fukki waxtu la ak ñeent léeg-léeg nag guddi gi di fukki waxtu ak ñaar bëccëg gi itam di fukki waxtu ak ñaar waaye léeg-léeg nag guddi gi lekk bëccëg gi ba bëccëg gi sax daanaka du matati fukki waxtu ak ñaar waaye mën naa dem ba ci juróom-ñeenti waxtu léeg-léeg bëccëg itam lekk guddi ba guddi du matati fukki waxtu ak ñaar waaye mën naa dem sax ba juróom-ñeenti waxtu loo tax mu ne ko toolu ju da nga dugal alay la guddi fi naxaari ci bëccëg yaay dugal guddi ci bëccëg wa toolu ju te da nga dugal anaxaara bëccëg fi layli ci guddi wa tuxriju da nga génne alxaya aji dund ja minal mayiti ci aji dee yaay génne lu dund ci lu dee loolu boo dee seet man yu muy jóge ci góor amul ruu kon dundul waaye nag ci biir ruuxam bi mu nekk ci la ko suñu borom di fekk def ko muy doomu aadama mu judd nekk nit kon fekk na loo xam ne amul woon ruu guy dund mu def ko muy jëmm juy dund waaw wa tuxriju da nga génne almayit aji dee minal xay ci aji dund naka noonu itam ab nen xam nga ne nekkul lu am ruu di dund waaye yàlla day génne ginaar ci biir nen mu nekk dajaaja ci dox kon gis nga ne tuxrijul xayya minal mayit yi mi ngi noonu ndax nen bi mayit la ginaar gi ci génn nag xayu la waaw waaye tamit wa tuxrijul mayita minal xayyi gis nga nen bi day génn ci jëmmi ginaar te moom nen bi ginaar gi xayu la nen bi di mayit ba tey dinañ wax ni yàlla mooy génne aji gëm ci aji weddi ndax boobaa da ngay jël rek kii dund maanaam ki gëm moom moo nekk xayu aji dund ji
ki dee ki weddi moom moo nekk almayit wal kaafiru minal mu'min xam ne boobaa kéefër bi moom ngay jàppee muy mayit bi al minal mu'min moom boobu nga jàppee ko muy alxayu loolu ba tey jamtal na kon yàlla mooy def loolu yuxruju dana génne wa tuxruju da nga génne alxayi aji dund ji mina mayit ci aji faatu wa tuxruju da nga génne almayit aji faatu ji mina xayi ci aji dund wa tarsuqu da nga wërsëgale man tasaaw ku la soob nag yaa koy jox ay may yu yaatu yoo xam ne kenn mënu koo takk kenn mënu koo lim dégg nga bi xayri xisaabin ci lu ak réglé may yoo xam ne da nga koy jox noonu rek waaye du nekk lu ni lim ak a réglé ndax kenn du ko mën a lim su ko defee itam am na ku naan wax Ubaadata ibnu Saamit bokkoon na ci ñi fekke woon xare Badar nekkoon na itam ku ragal yàlla waaye dafa amoon ak xaritoom digganteem ak yahuudi yonente bi alayhi salaatu wasalaam yawmul ahsaab Ubaadata ñëw ni ko yow yonente bi yàlla bi man dey juróomi téeméeri yahuud mën nañu ànd ak man su ko defee ñu dimbali ñu ngir ñu mën a gañe sunum noonu yàlla ni laa yettaxid du jàpp almoominuun ñi gëm bu nu jàpp alkéefiri ña di way weddi ya awliyaa mu ñu di ñun xaritoo min doonil moomin bàyyi ña gëm maanaam ki gëm yàlla sañu fee rombe ku gëm yàlla ni moom def ko xarit fekk ab kéefar mu def ko muy xarit loolu bu leen ko def ndax am na ci ba tey ñoo xamante ne ci saxaaba yi leen bokk fekkoon ay yéefar yoo xam ne seen wëllëre woon njëkk lislaam ñu continuer di doxal diggante boobee ay xaritoo dox seen diggante am ñoo xamante ne xëy na dëkkaale moom moo leen yóbbee ñu xaritoog yéefar bi ñu dëkkal am ñoo xamante ni nag bokk deret moo leen yóbbee ñu xaritoog yéefar bi nga xam moom lañ bokkal deret waaye lu mu fi mën doon moo xam koo xamante ni seen xaritoo dafa njëkk jiitu ngay dugg ci lislaam wala muy koo xamante ni dëkkaale gu yàgg moo tax nga def ko muy xarita muy ab yéefar baa koo xam ne mbokkum deret moo tax nga def ko muy xarita muy ab yéefar ku mu ci mën doon rek laa yettaxisu du jàpp al moomin way gëm ya al kaafiriin way weddi awliyaa ñu di ay xarit min doonil mu'miniina bàyyi fa ñi gëm kon ab julit bu wut xarit na seet aji gëm ni moom mu xaritoog moom waaye bu mu fa jégg mukk aji gëm ga jàll ci al kaafir maanaam aji weddi ja mu def ko muy ab xaritam loolu dañ koy tere wa man yafal ku def daalika loolee ku def loolu nag fa laysa déet minallaahi muy tukkee ci diine yàlla ji minallaahi tukkee ci diine yàlla ji fii seen dara xamal ne képp koo xam da nga fiy fekk ab yéefar ngay xaritoonteeg moom diine yàlla ji moom amoo ca dara wa man yafal ku def daalika loolee fa laysa déet minallaahi muy bàyyi koo ci diine yàlla ji sayun dara ila an tattaxoo ndara ba dafa ragal minhum ci ñoom tuqaatan lu nu ragal waaw saa yoo xamante ni nag ragal nga aw ay woo xamante boo jëflante wut ak ñoom jëflante ak xarit mën naa dal sa kaw kon boobaa mën ngaa jëflante ak ñoom jëflante ak xarit ci saaxir waaye la nga denc sa xol muy ñàkk xaritoo man la nga denc sa xol mooy ak noonu ila an tattaxoo ndara ba da ngaa ragal ndara ba da ngeen ragal minhum ci ñoom tuqaatan lu nu ragal kon daal saa yoo xamante ragal nga lor ci ñoom baa nga ragal ay ci ñoom mën ngaa feeñal ak xaritonte ci sa làmmiñ waaye nag bul ko feeñal mukk ci sa xol la nekk sa xol na nekk safaanu xaritonte waaye bu dee làmmiñ moom feeñalal loolu ndax loolu xeet la ci mu dara dégg nga ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ca kilifa yëfër nga dikkoon ca moom mu belli xar kanamam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni ko li tax nga belli sa xar kanam te njëkk muy dugg nga di ko móolu mu ne inna la nabussu fi wujuhi aqwamin wa qulubuna talhanuhum mën nañoo belli suñu xar kanam de ree ko ba mu jàpp ni jàmm rek lañ ko dencal te fekk ne suñu xol mu ngi koy rëbb mu ne nag wa yuhadirukum dana leen wattandikuloo dana leen wattandiku allahu yàlla nafsuhu jëmmam yàlla mi ngi leen di ragalloo mbugalam ndax wa ilallaahi jëm na ci yàlla almasiru mujj ga ndax lépp rek ci yàlla lay mujj te yàlla dana fayanteeg aji jëf ju ne ca la mu jëf te amul yenn jëf ñoo xam dana nëbbu yàlla wax dama ne xul waxal in tux foo ndegam da ngeen nëbbu maa la nga xam ne fii sudurikum nekk na seen xol aw tubdoo wala ngeen feeñal ko yaalamhu dana ko xam allahu yàlla li nekk seen biir xol boo ngeen ko nëbbee xamal ne yàlla day xam na ko
te mooy koo xam dafa xaritoon teg yéefar yi ba noppi na di ko nëbb waaw in axfaytum maa fi qulubikum min muwalaatil kufaar nekk ab julit xaritoon teg yéefar ba noppi di ko nëbb xam ni li ngay nëbb sa xol moom yàlla xam na ko wala nga nekk ab julit yëg ni yàlla dafay tere nga jëflante nga xaritoonte ko bu yëfar nga xaritoonte moom ba noppi di ko feeñal di wan ne sa xarit la ba tey xamal yàlla moom yëg na ko xul waxal in tuxfoo ndegem da ngeen nëbbu maa li nga xam ne fii sudurikum nekk na seen xol aw tubdoo wala ngeen feeñal ko yaalamu dana ko xam allahu yàlla te it wa yaalamu dana xam maa fi samaawaat li nekk ci asamaan wa ma fil ardi ak li nekk ci suuf yàlla day dara ump ko xam na mboolee mbir yi alimun bi jamii al umur waaw moo xam liy xew ci asamaan la moo xam liy xew ci suuf lépp yàlla xam na ko wallaahu yàlla nag xadiru aji attan la xalaa kulli seen ci lépp lëf yow ma fàttalikul bis ba nga xam ne tajidu dana fekk kulu nafsin bépp bakkan maa amilat la mu jëf min xayri ci aw yiw muxdaran muy lu teewal fàttalikul bis bi nga xamante ni bakkat bu ne la nga jëf ci lu baax muy jëf ju baax danañ ko teewal sa kanam dara du la ca fàddu waaw yow ma fàttalikul bis ba nga xam ne tajidu dana fekk kulu nafsin bépp bakkan maa amilat la mu jëf min xayri ci aw yiw muxdaran muy lu teewal kon jëf ju nekk la nit ku nekk la mu jëf rek ëllëg yawmal xiyaam danañ ko teg ci kanam moom daal kee fay jëf joojee bu dee aw yiw la ñu fay ko aw yiw bu dee safaan ba wala iyaasu billah ñu fay ko loolee loolu ne wamaa xam ak lam jëf min suu in ci lu bon lam jëf ci lu bon itam danañ ko teewal ci kanamam mu gis ko waaye nag tawaddu dana mbébét ma nga mbébét law anna baynaha donte nekk na ci digganteem ak lu bon loolee wa baynu ak digganteem moom wala law anna baynaha donte nekk na ci digganteem ak bakkanam wa baynu ak digganteem lu bon loolu dana mbébét mu nekk fa amadan ab dayo amadan ab diggante bahiiran bu aji sori xam ne buñ ko dee woon jëfam ju ñaaw ji mu doon jëf ci àdduna day bëgg jëf ji sori ko lool du ko sax bëgg a gis waaw comme ni asamaan ni penkook soowu soree noonu lay bëgg jëf ji sore ko waaw te waddu daga mébét law anna baynaha doonte nekk na ci diggante bakkanam wa baynu ak diggante jëf ju bon jooju amadan dayo boo xam bañ it aju sori la comme ni diggante masriq ak maghrib soree jëf ji soree ko noonu wa yu'adhirukum dana ne watandikul allahu yàlla nafsoo boppam yàlla mi ngi leen di waar di ragalloo am mbugalam wallahu yàlla nag raufun ab ñeewantuwaa kon la bil ibaadi jaami suñu borom day su la waxee na mu mane wax la itam dara mënta làqu ci moom wax la itam ni mi ngi xam li ci asamaan ak su ak li nga nëbb sa xol ba noppi am lum la tere am lum la dig ba noppi loolu yërmande la moo tax mu teg ca wallahu raufun bil ibaad ndax am na lum la ca tëkkoo am na lum la ca dig boo ko bàyyee nga xam la la cay fekk boo ko defee nga xam la la cay fekk loolu yërmande suñu borom la de wallahu yàlla raufun ab yërmaa kon la bil ibaadi jaami xul waxal in kuntum ndegam da ngeen nekk tuhibboona di topp Allah di sopp Allah yàlla dafa am ay yéefar yoo xam ne si dañ doon jaamu xërëm ñu laaj leen ni leen waaw lii ngeen di jaamu lu ngeen si jublu ñu ne sopp yàlla rek yàlla ni in kuntum ndegam da ngeen nekk tuhibboona Allah di sopp yàlla fattabi'uuni topp leen ma yow yonente Yàlla Muhammad nii leen bu fekkee ne sopp yàlla gi di wax dëgg la si ñoom nan la topp yow yonente bi topp la ci say ndigal topp la ci say tere boo ko defee yuhibbukum dana leen sopp Allahu yàlla kon yàlla dana leen sopp ci topp gi la topp wa yaxfir dana jéggal lakum ñee leen zunubakum seeni bàkkaar dana leen jéggal seeni bàkkaar wallahu yàlla xafuurun mooy suturalaa konu bàkkaar yi waaye raximun mooy kii yërëm jaam yi yàlla mooy suturaal bàkkaar yi jiitoon ci ki nga xamante ni wëlbatiku na topp yonent yàlla Muhammad waaye nag mooy jéggal la mu yoon ci ay bàkkaar xul waxal atii'u llaaha topp leen yàlla wa rasul ak yonent bi topp leen yàlla ngeen topp yonente bi ndax topp yàlla ak topp yonente bi ci ngeen amee ngërëm topp leen yàlla topp yonente bi fa in tawallaw ndegam da ngeen dëddu bu fekkee da ngeen a wane ginnaaw nag nangu leen topp yàlla xamal ni nag fa inna allaha wóor na ma ni yàlla day laa yuhibbu du sopp alkaafirina way weddi ñi weddi wane ginnaaw nangu ñoo topp yàlla ñooñu yàlla bëggu leen bu ndee woote ak bëgg ci yàlla itam xamal ne suñu borom na mi fayanteeg ñoom ëllëg mooy mbugal mu tar rek والعياذ بالله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ci xasida yi rek